maa ko lay nuyu. waaw te am ngeen lamb de. waaw tey waaw. grand combat. waaw tey bés la si biir bés yi quoi. waaw dañuy ñaan yàlla suturaal ñu quoi. waaw yàlla moom ndam quoi ñu ngi koy ñaan yàlla ñu yàlla suturaal tey bés bu ñu soxlal la quoi. gars man jaama nga war maa topp seen ginnaaw ñoom ñoo war a topp tey lamb laa am lamb ko soxla. waaw tey bés la si biir bés yi rek. gis nga ne gannaaw bi fan yii seen soxla yi dañu koy ñàkk. waaw xam nga pour yàlla ak dogalam jaam ak na toom nit ki da ngay sabablu rek yàlla mooy joxe mais li ci war si làmb lépp ñu ngi koy def li war si làmb ñu ngi koy def ndam nag yàlla moo ko yor te ñaari nit ñooy xëccoo mais tey bisu tey bii waaw nekk na bis bu ma fonk waaw nekk na bis bu ma bëgg di si ñaan yàlla suturaal ma di wax waa Grand Médine yëpp ñu ñaanal ñu parce que lii mooy Grand Médine di bëgg champion yi fi nekk yëpp ay ñoom Amé Konda ay ñoom Bekaay Étoile Jolof sama doom bi xam nga ay ñoom Salam ñoom Bombal boo yëpp ñoom dal bondek ñëpp di leen wax li mooy Grand Médine tey bis bi bisu ndam la waaw tey ñu ngi ànd ak mbër fas yéene ko gunge nag waaw lu mu laaj ñu joxe ko boo doon Serigne Touba yàlla ñu yàlla suturaal aale bi mais tey say lu mu ndey mooy bëri de. waaw bilaay gis nga ne loolu tamit ndigal waaw ñaanal ndam bu rëy rek incha allah. waaw bari borom daal. lan nga conseil. mu teg bakkan bi rek laa moom fulla ak fayda la bu ko entraîné na ba pare kay def na li ko war lépp fulla ak fayda rek xam ne toog sa ginnaaw kese li des ñu bàyyi ko si loxo suñu borom. waaw loolu tamit ci motivation la bokk waaw sama ku tax mooy dafa am sa rakk bi sa rakk woo boo mën na sa rakk bi am ngeen beneen sorte de. ah. am ngeen beneen sorte. mu am ngeen beneen sorte. waaw. waaw dañuy sant yàlla rek. ñu si leen di sant suñu ñaari waajur. xam nga di sant waa Grand Médine yëpp. xam nga di sant waa Parcelles tamit xam nga kay mu ren Grand Médine. xam nga di ñaan yàlla suñu borom sutura ñu tey may ñu ndam sedd guy lamb ñu soxla la. waaw lamb ñu soxla la quoi. seen sorte da ngeen mooy loolu du baax. non mooy loolu mais sëñ Fallou. waaw mooy loolu dañ koy indi tey. si kattan yàlla mais grand combat la moo tax ngeen am pression wala la. non non pression lan ñu am ñu pression lamb moo demee noonu la lamb moom ah lamb la kii quoi la wuyoo parce que tey da ngay lamb daj suba nga lamb doo daj noonu la bu fekkee daan naturel moom mu nga wax quoi mais lamb naturel moom. da ngay gis seen grand combat da nga koy ñaax. non non man sama waaw man loolu lamb moo demee noonu. waaw Jolof Bekaay mooy loolu. waaw lamb moo demee noonu man si grand combat laa jóge daan ñëw dala si grand combat ñàkk mais sant yàlla xam nga lamb moo demee noonu lamb boo waree ñàkk da ngay ñàkk mais ñun wax ñu loolu yëpp bisu tey moo ñu ñor. xam nga sama doomu ndey sama deret la ndigal di ko ñaanal ndam bu sedd guy xam nga ndam bu sedd guy maa ko ñaanal yàlla ndam bu sedd guy mel ni galas waaw noonu la demee jàmbaar la champion la. gars yi nga naan de waa jàmm. ah ñooñu ñun maanaam ñoo xam lañ am si làmb ah open press kese lañ am si làmb tous ak open press bu paree si làmb amatuñ dara si làmb loolu laa la wax nag dañuy xaar de saako xorom bi ñu ko daaw daal di dugal rek saako xorom léegi am na xorom bu des moo ci dëgg ñooy ànd quoi ah ah mooy la saafara waaye ma dina mbubu so
arrière la noonu saa ngeen jéggi barrière jéggi leen barrière Bravo!